Assalamualaikum mbokk yi mo ngi leen di siyaar tey dañ leen a bëggoon a wan nan ngeen di traduire bépp texte bu leen gis te du aajo ngeen ci def coono yenn coono da ngay am application bu ñuy wax Hi Translate moo nekk ni kon simple dama ko bëgg traduire arab ak France diggante arab ak France French nga dem ci mel ni WhatsApp léegi bonsoir su borom message bi su ma ko bëggee traduire damay ñëw ba ci moom ma teg fi mu ma teg fi kii bi yaa ngi gis mu andi la mbir mi directement kon application bu am solo la jërë ngeen jëf